diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal xoolal la noone bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des góor gi naa def est-ce que xam ne li mu fi indi commissariat am nga fi ñetti convocation te xam naa ah kon xam nga ko ba benn bi dafa am koo xam ni dafa yónnee gelam premier cadeau yow nga encaisse xaalis bi nga lekk xaalis bi deuxième bi mooy dafa am koo xam te dafay liggéey maçon heure bu liggéeyee wàcc ñëw jox la lu mu liggéey nga denc mu ñëw jël xaalis nga lekk xaalis bi benn bi moom gën a métti koo xam ni xelam neexul mais kooku yàlla dafa laa sédd ak moom bu génnee ñu sarax ko jox la nga lekk te nag jàppal ni mën na laa woo heure bu nekk nga ñëw wuy si police te gis waaw. nañ ma xaar après korité. yow de boo defu nang jël ngay korité. loolu te boo defu nang fa ngay tabaskee. ñaana mu jàmm. déedéet du question ñaara jàmm gis nga am yoo xam ne yéen a koy moytu alalu jàmm nan nga koy lekkee. dama ko lekk yow ku xam ne dof nga lekk alalam. waaye yow mi dana wax dëgg man dama sedd bu ma gën a rey. d'accord dana wax dëgg wóor. d'accord xale boobu noonu man moo mën a yàlla boobu danaa lekk xaalisam. gis nga benn conseil laa lay jox xamal ni kilifa nga gis nga xaalis jàmm yi ngay lekk ak rek la lay def nga jéem a xool nooy jaay si fa nga jaay moo gën si yow. ñaanal ma jàmm daal man. ñaanal ma jàmm daal man. yow ni nga nekk may ga ba kenn nag may ga. ñëw naa ma police ak gendarmerie. du si boole samay wax. may ma sama yéen a ngeen fi nekkee. mbali ma nga may fàttali sama naqar. bugale ma am jàmm bugale ma am salaam fa leen toll dama fàttali samay naqar naa ma am nga police ba ñetti plainte am nga police ba ñeenti plainte kenn xamul ay la su booxul ma leen su booxul ma leen wala xawla wala quwwata illa billahi alay lazim yàlla ma yàlla mos a seen gémmi yeeg seen waaw ma ne Njaay ñoo leen di Njaay mi Njaay fëgg jaay xam ngeen ni promotion la fi nekkee lu ngeen di jëndee marché 200 mu jaayee leen ko 100 francs sama waa ji kenn du moom Njaay dama ne comme korité bi jub si na naa bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw bu ko defee nga jënd ji ay bagage yaay yoo xam nga ni Njaay yow ëpp ma fulla su ma bàyyee li ma nekkee jóge ba sa lu jafe nga am nag ma jóge ba sama fenêtre ga wàcc ñëw daagu nank ñëw waxtaan see yow. ndax sa yaa ma tooñ soo ma tooñul woon doo réfléchir da nga maa tooñ ba tooñ nga ba ma xam ne yaa ma tooñ moo tax nga ñëw toog sama place di ma dug muru nga naan nanga ma ki sàngam. sawru ramadan gi ñu nekk rek war naa tax ñu juboo ndax bañ duggee ci weeru koor gi ba tey Njaay bés bu yàlla sàkk ñoo ngi tongoo te yow xam nga ni lu ñu tongoo ba jour korité jot kenn ku nekk boo waxul moromam baal ma àq loolu yàlla na mën nañu cee bindal bàkkaar boo xam ne daf ñuy topp ba keroog yombal xiyaam. ba léegi damaa bëgg nga jéggal ma ndax bu dul dara sax am na lu ma la bëgg a wax loo xam ne xam naa ne loo ma mere woon di nga ko bàyyi parce que keroog yow gis nga bay bongo bi mu fi ñëwee. looloo ma gën a naqari loolu mooy li ma gën a naqari sama àdduna ndax yow war a maa bañ dara wala maa wàcc nga koy lekkaat yow loolu war a koo def yow xanaa loo ma bañ su ma bañee dara sax yow nga war koo bu siixlu waaye lu ma bañ rek yow moom nga bëgg ku ma bañ moom nga def sa sopp moo tax ma classé la teg la accord la tubaab naan classé ma laa classé. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal mooy Njaay bala ngaa fël gémmuñu sàmm nga xam ne muy walis yoo xam nga ne engagé du manquant yoo xam nga ne man waaye diw ma gis nga yow imaginer yow loo bañ man dina egsi ci man ma koy bëgg man magum jëmm xale bi dina ma yëkkati duggaloo ma ci dëkk bi boo leen fecc kat ma yëgale mu naan daf may compal boobu mun a wax nga bañ ko moom la ma wax ma nangul ko xam nga ma nangul ko dama ko doon teg dil bi mu ñëwee wax ma dama ko accepté bàyyi ko ci biir mu dem gis nga bi mu demee xam nga lu ma def fi mu toll nii may wax ak yow wër naa dëkk bi yëpp ne man ak Njaay Fëgg Jaay dañuy organiser tànn biir c'est tànn biiru démb journée bi laa jël lii ba mu koy defee mooy terrain ba yàlla laa koy def fi nga ne lan yow jékki-jékki ñu lay woo téléphone naan la seen tànn biir bi kañ la sama WhatsApp bi laa taal connexion message di tuur ma fay ko ndax liiral message yi liiral loolu xam lu ñu lay wax seen bés bi fu mu toll wër naa dëkk bi yëpp
moom sax xam nga daa dal xel daf may wala léegi naa ma pub bi mbaa mi ngi jàll nii ma ne ko maa ngi koy jàllale wax na lii bi fa laa jël date bi moom laa jël maanaam moom day xëy rek gis ñu samp toog naa nag réfléchir ni engagé mi est-ce que manqué na wala mu matali bay jël ci xale bu topp ci mbukkeret bi di ko fobe ngoone sa ndaw si jàpp engagé war koo fobe xalaat naa loolu man bañu ma la mënuñoo bañante xam nga lu tax fi ñu sokkee koo la yàlla moo ñu boole léegi nag dama bëgg lan dama korité langue gi na takkaloog langam nii maanaam moom bu tëgee fii 16 nañ teg fii 16 mu amul nit est-ce que dina lang loolu laa bëgg mooy ñu lang xoolal mu lang ñu gis langam yaraax suñu lang fat fo waaye sànni mbaata mu tag Moussa moo koy tëgg de waaw groupe chat ñoom ñoo koy tëgg woo naa ñoom Asuña Ndeye Gueye Jami Gueye Jamil Gueye le retour de Jami Gueye ki digg Dakar Codé ak kan Aya Yacine Maguette Seck xale yi di naaw di Baara Mbay solu démb solu cosaan def ay jamal tuñ te Baara Mbay guddus gi la ñuy Baara Mbay uracambaca ki gin uracambaca uracambaca ki gin teg not teggi not uracambaca not dugal fii urajajajajajajax ji gën cër ay loolu dina mel togg dof xam nga samay na ma fii waaw bëgguma ñuy xuloo xam nga lu ma rey conférence moo mat engagé Zahra indi ma ko nga xam ne waajoon conférence sàcc la waata sàcc bu mag moo fi ñëw fii mu ne ma man sàcc laay liggéey te xam nga lu muy sàcc ay avion doo nit ma mat ba bëgg a dee di xam nga la moo tax waaye gis ma ko attaqué xuloo nee na moom comme bu ñu la envoyé yow xaalis message bu dee ñëw mën na koo sentir récupérer message mu ñëw ci téléphone am sàcc original la kii xanaa day tourné film indo kii la nu mu tudd yow loolu noonu lu xuskat mën naka jekk ma gis waa ji te loo ci seetlu bi coolee amee baj ba dee bi mu tasee kaas yi waaw yow daal maa jékki-jékki gis sëñ bi mbaxana bi wadd rek mu def ay njañ wàcce seenu xaalis du ay njañ de ay meesu lakk la xamoo ko meesu lakk la def bu ma loolu de conférence bi ki la financé Zahra 1 million lañ ko may premier cadeau premier cadeau ngeen encaissé 1 million ma jël 1 million yi xam nga ñaata laa ci génne xam nga ñaata laa ci génne ñaata ci génne ma avance traiteur bi kon yow ñaata nga mbappo 900 000 kuy bandi yéy bandi kuy kaje ngeen lii moo tax nag waruñu xuloo man ak yow xuloo heure bi bu fekk loolu ñu xuloo ni ma ci jëlee sama wërsëg di nga jël sa wërsëg man damaa gore léegi comme que nii yàlla def na nii ñu ngi waaj programme te Korité gi ñëw na damaa bëgg a dem ci bitig ba bitig Fallou Warga ba jënd fa ay grossiste ay sac soble ay sac pomme de terre ñoo teg ko fii di ko peese ngay ambiance loolu idée la de jot sa wërsëg man damaa baax sama xol bi dafa seet xam nga nu ñu def nga bu ñu ndogoo pare heure bi yow heure bi xam nga ne heure bi saab la xaaral ma dugg ci biir kër gi indi ñaari kaas jox la déedéet ñu naan ba doyal bisaab bu weexal bu xonk bisaab bu xonk bi laa lay indi nit am nga dama lay indi ñaari kaas damay def kaasu bisaab bu weex ak kaasu bisaab bu xonk ñaaf engagé porte-toi bien bu ma trompé nag engagé bu ma trompé nag de atam na nga dem ba ci biir mu cuub moom mii ànd caga da lay ànd ak man bu neexee mu ñëw bu nakkaree mu dem waaye nag man maay ndey gi seex maa tëddee njaaxaanaay ku ñëw jàll diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool